bon mis à part le fait que ñun ñëpp xam nañ la moo tax lamb jugaat jamono ji vraiment bëgguma participer ci ne serait-ce que bàyyiloo xel benn doomu aadama ci loo xam ne dañ ko teg spécialement pour détourner attention yi ci l'essentiel. Donc voilà mon disclaimer. Due to my strong personal convictions, I wish to stress that this film in no way endorses a belief in the occult. Michael Jackson. It's only a movie. xam naa ni vidéo bi dina gàtt lool sax donc pour habiller ko permettez-moi ma santati leen gërëm leen yéen ñi abonné ci chaîne bi en route vers les 100 000 abonnés yéen rek ci mën dara. am nañ nag membre yu bees ñoo ngi tudd Samba Dia ak Lamine Niang fekk si nañ Fatou Girassi, Moustapha Sané, Amine Diouf Thiam, Boubacar Camara ak Joba. am ngeen jaaraama. Assane Ndour nee na ma Jadil la mais garaawul lu nekk dégg naa ko ci sama tur bi mais c'est Jadine Assane. Jadine nee na ma demay limaale fans number 1 am nga jaaraama Assane. Ousseyn Thiam, hear me saying your name in this video bro. How can I forget my Gambian people? Man dama leen a bugga and you know it right. Alors parlons un peu de lutte maanaam bëre mais temps yi arène bi taxar naase na ndeysaan su ma xalaatee ni avant Sonko di ñu yee lii moo nekkoon suñu yitte. combat yi ñu doon pare di ko xaar ay weer fépp foo mënti dugg bureau yeeg bus yeeg car rapide yeeg tata yeeg taxi yeeg ñëpp ci même sujet la ñuy wax mooy ci combat bi ñëw dans 5 mois ñu nekk ci di polémique mel ni farata la cey yàlla lépp divertissement la ak nelawal xel yi mais bref c'est que combat bi daf may neex moo tax ma ciy wax nii Siteu ak Lac de Guiers damay def kii nu ñu koy waxtee sax pronostic bu jàllee nag da ngeen ma def sëriñ ngeen ne Jadine am na xam-xam bref ma wax leen comment ça va se passer. Bon, à moins d'une surprise extraordinaire pour xanaa su boobaa la première fois de sa vie Lac de Guiers day décider bëre. Non c'est impossible loolu moom mënul nekk nag moom. lamb bu nekk ak li muy laaj. lamb bi dafa am côté boo xam da nga koy fatt bu la wóoree nit ki lii la am tey ci combat bi fattal fa ba mu saf-saf léegi koy woykat bi naan fattal ma foofu. En tout cas dina ma jaaxal torop ndax li leer mooy comme à son habitude nul lay uti fa lay nekk di léewtoo di nelaw ak a yeewu dimmi mel ni kuy dem rek taxawaat et cetera daal ba arbitre sifflé ñëpp ñibbi xanaa Siteu am fulla ak fayda xam ni ndaw la li ko desee ci carrière am Lac de Guiers desew ko arbitre ne prip mu song ni gaynde fëggaat Lac bu jëlee ñaari coup day tiit dina bëgg combat bi jeex le plus vite possible man kuy bëri ak moom di ko xaar kooku laay mere xaw ma nag bu dee bëri jàppante képp peut-être bien que am na doole ba ku mu jàpp daan na mais on ne sait pas ndax Lac mës naa jël ay responsabilités am sax en tout cas fàttalikuwuma ko de mais Siteu boo amee fulla ak fayda combat bi warul durer 1 minute attaque koñ et écrase ñu dem vraiment désolé nag du parloo sax mais j'ai vraiment envie gis Lac de Guiers contre ku am fulla ak fayda comme par exemple benn Lac contre Eumeu Sène Eumeu gaynde la ñetti arrêt la koy may soit Lac génn daw géew gi soit mu kaawoo bu ñaaw sax lii laa bëgg a gis waaye même si combat bi may fàttaliku même erreur bi Eumeu def contre Tapha Tine la defoon dem di jëli ay tànk ba ñu naan moo daan ak daanul ak njaax laak bref personnellement man Eumeu mooy sama mbër moo tax ma mere ko ci combat am ak Tapha Tine ma ni ko Eumeu la ngay uti tànk mais yaa moom combat bi bu ko jegee laa taxara buusina bul laal bul jege day koy yónnee ay coups yu porté saa waay day kawoo mais Eumeu di jëli ay tànk face à cette montagne nga ne da ngay uti xaw ma lan quand même logique quoi mais bref Siteu amal fulla bu combat bi yàgg Lac nul moo ko gënal victoire bu leen ñu perdre le temps. waaw dalaa wax slogan ne la kafu ci foowu ci. waaw loolu suma yëf la maa ko moom. yaa moom boobu. waaw parce que dama ko ne man kafuma réewuma te ñaanuma aussi ñaanuma ko dara lu mu yor na ko téye. bu lii weesoo nag Sénégal dëgg la des fois il faut que ñu déconnecter tuuti foo ak ree da ciy baax waaye nag bu ñu nangooti nelaw surtout que ni xam nañ que ni divertissement bi ndëgg sërëx la bu ñu saraxee suñu bopp nañ leen xam ni le vrai combat mooy suñu combat pour la souveraineté bii combat moo jara yendu stade dëgg bii combat moo jara toog sa kanamu télé suba ba ngoon yow jullitu islam bi bul fàtte say juróomi waxtu am na solo bu la ko bëree tax a faat yow jullitu jàngu bi tamit bul fàtte say prière am na solo bu la ko bëree tax a faat à bon entendeur nag salaam Siteu défonce-moi ce Lac